salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه. asalaamaaleykum chers téléspectateurs GTV 112 di am mbégte bu baax a baax di nuyu képp ko xam ni yaa ngi suivre Guédiawaye TV di la wan ni nag tey ñu ngi ci yoon bi tolloog xombal yoon bi nag tey embouteillage bi takkarnaase na ba oto yi mën nañu taxagum nañ lu tolloog 1 heure de temps yoo xam ne demaguñu fenn donc lu ñu mën a def rek ànd ak sunu caméraman jël ay quelques chauffeurs ñu wax ñoom yoon bi taxawaay bi nii est-ce que biñ njëkkee dem ba retourné taxawaay bi toll na temps biñ fi taxawoon lu ci mënte ne am daal dañuy jël benn chauffeur. Khalifa ñu ngi lay ziar. waaw maa lay delloo ziar. Khalifa tey nga nekk chauffeur. waaw di def ay parcours dem ak dëkk Touba. waaw tey ñu taxaw fii ci xombal mu mel ni taxawaay bi yàgg na. est-ce que digg bi nga njëkkee dem ba ñëwaat nga bii di ñëwaat sa retour. est-ce que métti yoon bi. waaw yoon bi moom métti na trop métti na trop ndax fi mu toll nii rek fii ñu ngi fi bëgg def 1 heure de temps et quelque. 1 heure de temps. waaw ndax doo xoolal li nga taxaw fi sax doo ko dawoon presque yaa ngi Touba. maagal gi daal moom loolu rek mooy cat bi moom wax dëgg yàlla yoon bu métti. moo war mais amoo ci solution ci embouteillage bi nii. non solution yi moom ñu def péage bi 2 fois loolu laa si xalaat de wax dëgg yàlla waaw. loolu da laa si xalaat moom. péage bi de xanaa ñu baare ko moom oto yi di jaaree. fii ak suba jàpp nga ni yomb dem gi dina gën a yomb. non fi mu toll nii moom day gën a xat. day gën a cher. waaw day gën a xat moom liñ gën a jëm màggal mu gën a xat. mais accident yi rombogoo ci benn accident. waaw non accident yi non wax dëgg yàlla gisaguñu accident bu garaaw instant bii nii. naka nga gis taxawaay yu policiers yi ci engagement bi ñu jël ci wàññi route bi fexe gars yi daw mooy des parce que yaa ngi may wax temps bi li ngeen war a daw ci kilomètre. waaw ndax fii moom wax dëgg yàlla instant bi ñu toll nii moom 110 lañ la autorisé pour nga daw. 110 waaw 120 yi sax dañ lay tolloo rek mais 110 moom la péage moom lañ la may nga daw fii ba Touba moom wax dëgg yàlla. merci Khalifa. dañuy jëlaat kenn rek dégg nga ko police homme de tenue yi dañuy tere ñu daw yenn kilomètres yi ba waral ñuy wàññi tëli bi loolu nag dañuy def ni ñu xool tuuti gis ngeen embouteillage bi nii dañuy dem ñu xoolaat keneen salaamaaleykum. grand na def ñu ngi lay ziar. chauffeur nga wala client. chauffeur. yoon bi naka lan nga ñu mën a wax ci yoon bi. yoon bi daal li ñuy wax mooy daw ndànk dal ndànk te check point yi ñu teel a def signalisation yi mooy check point yi ndax check point yenn saa signalisation yi day xaw a jege quoi day gàtt léegi fi nga koy gisee ak fi nga ciy excès benn la mais bu ñu amoon oto boo xam ne comme oto gendarme bi bu check point bi nekkee fii oto gendarme bi taxaw fële distance nga signalé la ko bu ko defee boo excès di nga mën a xam mais bu dee comme njëga oto yi ndaw sax nañu ko gisee mais bu dee njëga njaay am na brisque bu ci excès rek mënuñoo tëb coupé pour ñëwaat waaw boo ci excès brusquement oto yi ndaw yi ñoo mën a excès brusquement coupé ñëwaat mais bu dee oto bu mag am na ñu ci excès brusquement mënut a dem ñëwaat. yéen ban xeetu oto nga yor yow ban xeetu particulier la waaw. gis nga ni yoon bi mi ngi am moyen de accident. waaw mooy de man de yàlla tey suba moom dem naa mais gisuma benn accident wax dëgg yàlla. yàlla nañ ci tur bi naka la. As la As. fan nga jógee. man Dakar. oto di war a fas yéene màggal. màggali waaw loolu. tur bi naka la. Ibrahima Seck. Ibrahima fan nga jógee. Dakar laa jógee. Ibrahima tey yoon bi mën nañu xombal diggante xombal daa mel ne tagge na tembe. tagge na de. ba léegi xamagoo leen lan la. non. am na ñuy wax naan choc la quoi. choc la waaw choc la ñu wax. waaw tey lan ngay gis ak lan ngay dénk chauffeur si nga xam ne ñu ngi yàpp clients yi di yóbbu ak gendarme yi nga xam ne ñu ngi contrôler limité daw bi. comme ni ko gars yi di waxee rek. ñun ñëpp ay responsable lañ. boo mën a tóol da ngay toog quoi noppalu joxe oto bi dallu. gendarmerie moom gis naa ni ñoom ñu ngi def seen liggéey quoi en fait ndax check point yi gis naa ni. waaw ñu ngi ralentir en tout cas mi ngi ralentir vitesse yi bu baax. et c'est normal quoi en fait ndax tali bu taalee gars yi dañ ko siy teg ñoom moom xam nga duñ teggi seen tànk yaa ma nga a xam mais gis naa check point dañuy ralentir après nga dawaat mais bi moom du check point quoi bi moom nee nañ choc la quoi loolu la ñu wax. yàlla nañu yàlla def jàmm. ak ça jaajëf jawrin. yàgg na loolu def dëgg yàlla. ngeen dëgmal Touba. waaw. tey lan nga ñu mën a wax ci yoon bi ak yoon yi ngeen doon dem ak année yu yàgg ak tey ñu am autoroute la Touba ñu gis ni daa mel ni saafara si yoon bi day gën di xat rek solution daal mu amagul. loolu dafa ñoom seetaat mbirum solution ndax jafe-jafe yi li ko gën a waral oto yi ci la
ak doomu aadama yi dundinu doomu aadama yi ndax yar dafa manqué ci réew mi fekkee waxtaan wax dëgg ca la li ëpp ci lii wala lii fu ma toll ma dama koy wax ñàkk yar la. ñàkk yar la gis nga ñun ñii Europe la ñuy dund maa ngi nii fi mu ne Espagne laa jógee. Espagne nga jógee ñëw fas yéene màggal. fas yéene màggal si waaye lii xew ci suñu réew mi fanweeri am naa ko ci réew mi amul ci benn réew. lan ngay wax son excellence ak gouvernement bees bi ñu jël ci ay dogal yoo xam ne képp koo xam ne jalgati nga ay sart rek dogal dinañ teg dara. loolu nag moom dañ leen koy bàyyee rek ndax xam nañ leen ci am nañ ci ñoom yaakaar loolu moom dañ leen koy bàyyee rek yaakaar naa ni. am nañ ci ñoom yaakaar ni lii dana fi jóg incha allah loolu daal lañ ciy gën a am yaakaar liñ ci mën a wax daal mooy nan fexe yar nit ñi doomu aadama yi ndaw ñi yar leen. li manque ci ñun daal mooy yar. jërëjëf papa tur bi naka la. Alaaji Momar Awa Thioune la tudd Momar Awa Thioune. Momar Awa Thioune. ñu ngi lay siyaare boo màggal. jërëjëf. sunu. maa ngi fi. naka màggal gi. waaw ñu ngi sant Seexul Xadiim. toogaay bi yàgg na de. loolu moom. ak embouteillage fii ci xombal. waaye ki ko woote jar na ko. moo ko moom dong la nag. moo tax ñëpp di déplacé dañ sant yàlla rek yegg ci jàmm. bi fan ngeen jógee yéen. ñun ñoo jógee Dakar. Dakar ci fan. Cité Soprim. Cité Soprim. tey waa Guédiawaye TV di la taalal micro GTV. taalal micro. tey lan ngay ñaax chauffeur si ci yoon bi accident yi war a wàññeeku. waaw nee na ñu daw nànk rek. tepp tepp gën a yuret. daw nànk wan ne ay nit lañu yabuñu lu ay nit. waaw nañu yegg dem si jàmm ñëwaat si jàmm daal ñu daw nànk bàyyi waaye doublé yeeg yëpp daal ku ne xam ne nga sa yoon. gis ngeen ko fii ci xombal gis nañ ni affaire yi demul dikkul amaguñu lu ñu leer naññ ni. accident la mais ñu bëree ngi wax naan accident la mais yàlla na doon jàmm ñu bëri tamit ne accident yi bëreegul te yàlla bu mu bëri jackpoint yi nga xam ni am na tey def na solution bu bëri ci wàññi accident yi. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu